nit ci boppam yar ko faj ko jàngal ko xamal ko dundal ko jox ko ba dundam neex mu am conscience ni moom nit la bu nite. Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene. Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene. moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndax moom réew mi la bëgg ku bëgg Sénégal Xalifa ngay bëgg wuyoo nga sa tur doy nga kilifa soxlay Sénégal moo la yilifa Xalifa ci xool dara xaju fa non Xalifa ci xool dara fayu ko waaw nangoo liggéey te bu nite jub ak jubal yaa fi woote jàmm yaa fi woote nañu. yow nag wax naa ko gone yi nee naa ko ku ko tudd ci réew mi ñëpp a ko xam te mbaax dong lañ ko xamee mbaax dong lañ la xamee ak dimbale doomu aadama yi fa nga nekkoon waaye nag yàlla rek moo am doole. dëgg la xoolal diggante Muusaa ak Firawna mu jabar jee ko yoroon mujj gi te de rey na fukki junniy liir ak ñaari junniy liir ngir lan ñu ne ko ki lay uutu ren lay judd ku judd di góor mu rey yàlla dogal la mu dem ba ka koy uutu far soxna sa yor ko ci këram dëgg la de kon sayaj'alullaahu ba'da usrin yusra absolument dëgg la inna ma'al usri yusra waaw yàlla la yàlla jàpp allahumma ak sëñ Babacar allahumma amiin sëñ Baye ak sëñ Babacar kii nag xale bu yaru la xale bu yaru la bu baax la léeg-léeg ñooy ñëw fii di ma seet te man defaluma ko dara lu ak baaxam xanaa bokk juddoo dëkk ba Gagnic man Gagnic laa juddoo wala sama papa dëkk yow yaa fii nii jaamu yàlla ak liggéey doo nga ñu ko defee nag ñun mënuñu xamuñ gisuñu waaye yàlla lañ la bàyyee ak Pape Malick ak ñi nga àndal yëpp àndulee nag ku ñàkk fayda àndulee nag ku ñàkk xam-xam te ñi war a yor réew mi yor bu baax kii ci la bokk amul sikk nekku ci ba nga nekkee maire Dakar Pape Diop ba mu nekkee maire Dakar daal naa ñëw bu foofa léegi-léegaan mayu ne yoon ba këram góor la ca sa bi kër yal naa fa def waaye loolu daal mooy wax ji na ci ñëpp jàpp yal na ci yàlla jàppal boppam ñi fi jaaroon itam te am lu ñuy ut te am ko yal na nga ci bokk waaw yal na nga ci bokk gaa ñi ñooy wax rek naan kii fii la féete man féete wu ma fenn man ci yàlla laa féete waaw ci yàlla laa féete waaye comme ñëw alhamdulilah taala la loxo mu gañe mu seet ci waat gañe waat waaw waaw te am na foofee. te beneen yoon nag ñuy gagné. xam naa ko. am na foofee ca Dakar. ñoo xam ne am nañuy meer ay nit a leen ñëw. dëgg la dëgg la. waaw mais léegi nag na xale yi gagné. waaw dafa na gagné na ñaari yoon Serigne Mbaye. waaw léegi na xale yi gagné. waaw parce que xale waaw nii ñoo war gagné nag léegi ñoom. wax dëgg yàlla wane nañu seen cawarte ak seen bëgg liggéeyal seen réew ak seen dëkk ñaanal leen rek sëñ Baye ñu def Fatiha ñu salaatu Fatiha def ko tamat suul ci bopp Serigne Babacar Sy mu jàpp ci اللهم إني أسألك فضل جلالك من سبحات وجهك التي أفسحت وشار ما طلعت نسألك يا ربي بتلك السبحات وجلالك وسلم على سيدنا يا ربي أن تعطي خليفة أبا بكر صلى النيل المراد وجميع أهله وجميع بركة جاي بسم الله تعالى وسلم يا رب العالمين اللهم استرنا بسترك الجميل اللهم استرنا بسترك الجميل
اللهم استرنا بسترك الذي سترته لذاتك يا الله الذي سترته لجميع أهلك يا الله يا الله لا يعلى يكتي آمين xalifa lañu àndal ñun ñi xalifa lañu àndal ngir mottali yéene xalifa lañu àndal ñun ñi xalifa lañu àndal ngir mottali yéene moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndax moom réew mi la bëgg ku bëgg Sénégal xalifa ngay bëgg wuyoo nga sa tuut doy nga kilifa soxlay Sénégal moo la yilifa xalifa ci xool dara xaju fa ak ku gën yëpp ak waa kër Ndiaga ak waa gën tibb sëriñ bi penc mi dafa yaatu soo gisee ma ne la foog ñu nuyu Serigne Moustapha Sall xalifa général Mame Ndiaga Sall góor gi nga xam ne moo daan bokkal la Serigne Touba Mbacke moo ngi fii góor gi nga xam ne mooy Serigne Moustapha Ndong mu ngi tëdd fee Karawdu ba nga xam ne Serigne Babacar Sy moo ko joxoon ndigal ca saal ba ne ko yow Serigne Moustapha Ndong yàlla wan na ma ne ma ca gaay yàlla yu mag yi nga bokk loolu Serigne Moustapha Ndong mais moo tax Serigne bi ñun ne yow lañ bëgg te yow lañ xam yow yaay sunu xarit mbooloo mi ne fii yëpp yow la ñu yaakaar ASC yeeg regroupement yeeg maire yi sama yaay yi yëpp a ngi nii billaahi wallaahi taalaay man fu ma jëm foofu lañ jëm barke Seydina Muhammad wér na ma ne bu fekkoon ne tey affaire bi dama wut nii wala guddiwul maam bayal bi yëpp day fees dell parce que am na ñoo xam ne dañ ko yëg a yëg mais mu bëgg sàll ngaari lam toorado su ma sañoon bala ngaa dem nga saafoonteeg mbooloo mi yëpp parce que yow la ñu xam te yow la ñu gëm yow dañu laa bëgg booba dara amul bi nga nekkee maire booba lañ la bëgg ñun barke Seydina Muhammad nit ki boo koy bëgg da koy bëgg te yàlla kese tax ànd ak moom te yàlla tax dëkk bi yëpp a ngi nii dañu laa bëgg te yàlla tax man nag man lañ jiital waaye nag jiital lay taxut nag teewul na nga toog bëgg-bëgg askan yëpp démb fépp lan dem ñu ànd man ak yow nga sànni fa kàddu yoo xamante ne nii ñun xam nañ ne ku am personnalité nga xam nañ ne ku am dignité nga xam nañ ne ku am mboolem looy wër ci doomu aadama ci lu baax ak jikko ju baax sàll ngaari suñu ñëwee suñu la xoolee ci yow lañ ko fekk ci yow kon boobu ñu ngi lay ndokkeel bu baax di la dalal jàmm ci sa dëkk bii muy Kër Ndiaga fii mooy pencam Kër Ndiaga ñëpp benn lañ fii la ñuy dajee campagne bu jot fii nii la ñuy dajee mooy bayal bii moo tax ma ne ñëwal nga jaar fi wax ak ñëpp jërëjëf waaye na doxale sa dox man ñi di la baale te du dee nga dem yàlla yaana yàlla yaana na waaye na doxale sa dox man ñi di la baale te du dee nga dem yàlla yaana doxale sa dox man ñi di la baale te du dee nga dem yàlla yaana leen fa yeñes liggéeyu ndey day fekk ci milieu ne fa yaay jaajëf ne fa yaay liggéeyu ndey day fekk ci milieu ne fa yaay jaajëf dama la ne fa yaay jaajëf liggéeyu ndey day fekk ci milieu ne fa yaay jaajëf way day neex ñoo ngi jéggalu nag ci guddee bi xam nañ ne suñu guddee bi dana demee neneen mais li am solo rek mooy ñu egsi fii parce que nag suñu jarbaat bi suñu camarade bi di seen mbokk di seen doom di seen jarbaat di càmm yi ñenn ñi jàmbaar dëgg ngi nii baax na yaru na nit ku wóor a ngi nii nit ku dëggoo ngi nii moo tax ñu ñëw fii tey pour nuyu si leen mais pour ziar si leen pour sargal si leen mais surtout pour waxtaan ak yéen parce que lii ñuy dox askan wi dong la ñor nit ñi ñoo mën la soxal mooy nan la ñuy defaree suñu réew nan la ñuy liggéeyee suñu réew pour que ku nekk ci yéen mën gis sa bopp ci réew mi
parce que jamono ji metti na ku wax ni neex na yaa ngi bëgg wax lu la neex ma ne ku topp yoon bi ba egsi fii gis ni dëkk bi mel di nga xam ni fii suñ nee leen Sénégal indépendant la lu ngeen ko gëm bëgg nañoo liggéey dëkk. bëgg ngeen dëkk bu leer. bëgg ngeen dëkk bu set. bëgg ngeen dëkk bu am école dispensaire ak tali. mais surtout bëgg ngeen yéen. ngeen mënal seen bopp. ngeen mënal waaw mooy tali bi.
man lumière ci moom rek waaw maa ngi gënal ginnaaw suñ fa nekkee kii yuuxu fi amul ko Cobra ibil may ko mu Cobra ibil mu ngi waaye daa fay te yoon boobu maa ngi doon jël daa fay yoon fay baba na def fay jamono fay na torche bi ci kaw fay torche bi fay na ngeen def fay ñu leen di ziar ça va bien di jéggalu ci biir ziar waaw jéggalu ci guddee bi de ñoo ngi jéggalu bu baax a baax suñu jaay porte bi pour mu gën a yàqu yow la waaw kii de moo tax kii moo gën lamp mooy lamp mooy lamp bi gën a wóor dëgg la kii moom mooy naa def suba ba léegi suba ba léegi soo gisee coow li bëri nii ñuy xaar damaa mujj ne moom dañ dem ba ci yeggee comme moom dëkk dëkkoo dana xam ne organisé ndax doomu ne moom mu ngi ci convoi bi la yàlla fay laaj ko moom mi laaj ko yal na la yàlla fay waay na la yàlla fay dëgg la de léegi kay dama naan leen ñoom ñi man leen loolu nattu bi yàlla la woon waaw mais bànneexu bi yàlla ngi ci kanam ala kulli xaal nañu ñaan ba le 2 avril ñu dégg wiiw rek boobaa yéen ñii suñu waajur di ngeen gis seen doom yëpp ñun ñëpp ñu ànd demandoo dëgg la kay parce que nag ànd bi ñu ànd ak xale yi àndu gor la ak àndu nawle gis nga ñoom ma jóob ñii nga gis ci biti ñii mooy seen morom man ak ñoom ñu ngi ànd depuis fukki at di wut rek ah yaakaar nañu voilà yàlla yaakaar nañu ak yàlla